yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelcom di ay mbokku taalibe yi sopp lool Serigne Saliou Mbacké te di ko liggéeyal jëm ci toolu Xelcom yi. yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelcom di ay mbokku taalibe yu bëgg Serigne Saliou lool àndandoo di ko liggéeyal jëm ci ndongo yi ca Xelcom ak fële ca Touba Nayda ànd ceeg Serigne Khadim Mbacké ibn Serigne Cheikh Saliou. sëriñ bi daa ànd ak Mam Moor way juram dem seeti sëriñ Moor Saar yaakaar naa la tuddoon bu mu juumut fekk fa sëñ Masamba Jóob muy jàng boobu ab sëriñ bu mag la waaye am bind boo xam ne sëñ Masamba da ko jàng ba noppi xam ne ndaw lu ànd ak way juram rek beru na le mu mel ne da ko ci doon laaj ba mu ko leeralee bind ba daal ci la yéege loo xam ne gis na daal fu mu jàng di kudul ci kii moom mi ngi yàq njàngam ba sëriñ bi ànd ak way juram dellu pataar ca la fa la jóge topp si leen fekk si ko pataar ñëw ci daara ja di ànd ak sëriñ bi buñ leen sasee mu bàyyal koo sasa kon mel na ne lu jiitu sëriñ bi woote am na lu mu gisoon ci moo tax mu topp ku mel ni maam Cerno Birahim way juróom ko boole woon ak moom mën nañu wax ne moom lépp sëriñ bi ko defal téere bi ñuy bindal kuy dooru feeñ sax sëriñ bi ko bindaloon gàllaaj wala boog saafara si ñuy bindal kuy dooru feeñ jamono ku mel ne maam Cheikh Anta sëriñ Afiya seen waajur moo dégg ba Maam Moor demee ba yëg ne léegi tey digg bi agsi mu wéet ak sëriñ bi di ko dénk boppam di ko dénk njaboot gi fekk soxna Anta Njaay ne ci ginnaaw di ko déglu la leen teel a wax ne seen mag gi bu leen ko jàppee mag li ma dégg seen waajur ak cër bi mu am ci yàlla ku muy batale boppam rek bu leen ci kenn jiitu kon am na ñoo xam ne teeloon nañoo ànd ak sëriñ bi jàppe ko seen muy seen kilifa te boobu sëriñ bi wooteeku ndax melokaan yi ne woon ci moom jiitu na woote bi ñooña la sëriñ bi tàmbuleel liggéey bi ñu ànd di jaamu yàlla di liggéeyal yàlla di jàng di jàngale sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana borom Irwa nee na ginnaaw bu sëriñ bi wootee woote bi toog na Mbàkke Kajoor at ak lu topp dooru faa jóge nag dellu si Mbàkke Bawol gi nga xam ne moo doon seen cosaan xam nañ ne Pataar ak Mbàkke Kajoor yëpp Lat Joor moo fa doon tuxu yóbbaale Maam Moor waaye du seen cosaan